abonnel bu faté bëss notification bi ngir ngay am suñu vidéo assalamu alaykum wa sénégal assalamu alaykum wa aduna wër ngal ka comme ni mo koy faral di défé ak yeen di andat ak yeen fi ci sen suite elvision media néna len chaque jour ci li ngeen di bëgg rek lay dox ak yeen chaque jour li len di neex rek la len di indil tay nak ma indil len artiste bu mag tay ma indil len xalé bo xamantene da paré ba yaq bark yonenti bi bis bu len baké mbala mu daadi yu xu plateau bi daadi wacc muy samba jaar ken du mom ci man bark yonenti bi ma daadi kay bay nak mu présenté wu ak suñu mbokk internet yi nga xamantene ñoo ñi safo duñu suivre samba jaar ma ngi lay nuyu ma ngi lay fay zara di nduyu mbokk les spectateurs yi diko ñëkke ci ñi nga xamantene ci ñoy sama compagnon de guerre diko ñëkke ci mam sama rak la di sama doom bay ñu bokku ben papa mak mom ndaysan ak tamit ki nga xamne moy sama clavis bu ñaawul bi di Alé Ndiaye diko nuyu aussi di nuyu tamit mbokk Elvision media bi yep waaw kulim nak day jum wa lol de leer na yakar na ne fi ken mënu fe nek di lim te kulim ku ne da ngay jum fofu rek la affaire bi di xewé té wax nak du am dara du xew ma bayiko nak man bala mak mom ñi sori ci suñu question mala ci limako wara la ci mu daldi may répondre dama bëgg nga yu xoo rek fi wacc ndaysan ala aji di dem si ndaysan Jami borom ma ci xam dara lepp lu yengu ya aw lañu kuy jiñ yeglo fekke woñu fetu wax yu ñaaw mu ba mu bari lol tay ko se ginnaw suma gisi di mare ma wan la ginnaw Gya khusama der du majar darai Fila dek fila judo Di wai sama mama Kecik darah genur gemlen borom Luai di def di citorok Kini tedena ja Biru yalla ni mel gemlen borom bayilin di bakar wax lu lor libinen le bayilin di bakar wax lu lor libinen le l'islam de qui aye chungu dembay chungu demba branu jigin birmu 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 jay mbargu jay ah ye mbar nga dan mani baykat bi gëm na yalla bu jël gërtéb di sul xaar yalla taw le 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 baykat bi gëm na yalla bu jël gërtéb sul di xaar yalla taw mbaru ngu jaay amur nga daan nga Wow, desa. Fila dek fila judo di wei sama mam. Tek fi dara genur gemlin baro. Wan desa Zara. Ah, wan desa mo khol sedna. Wan desa non dalai new sama fans sama am di jamu. Waaw diko may tamit plus particulièrement ñi nga xamni ñoo di sama famille
nga xam dañuy sonu ci sama yeuf ndaysan wax fa deug yalla sama wa koñ tamit bëgg ma sop ma wuluma vraiment fep fuñuy dem tamit di jouer ji ñi nga and ak Samba Diarra ba du n'importe quelle heure wax deug yalla amu sen fay ñom tamit voilà yakar na ne suñu mbokk internet yi ñew mi ñepp contane nañ sey fank su contane nañ ba man mi di wax ak yow sax sama xol daal dinaay sedd parce que lu neex ne nañ ñepp ko bëgg te yakar na ne borom baatu or bu yu xoo ñi xol yëpp daal di sedd man sank touté les mo joy way dama bëss sama xol rek daal di muñ rek daal di ambiance xam nga wax amul dara xewut ma la doon laacé Samba Diarra yow depuis quand nga nek ci musique bi ak bang si nekké ba légui lan nak lan nga ci jangat ndax ñepp xam nañ né musique neexut diñ ci dundul lu metti dundu ci lu nakari mais yow yaay jital ngam ngam ak bëgg bi nga bëgg musique yaakar na né bo ci démé lepp lo ci bëgg da yalla dina la ko défal wa zara lolu wax dëgg yalla soma ci questionnaire damay am courage ak envie aussi répondre ko parce que man mën na ni depuis bima nekké xalé ba légui dama bëgg way waye ane bi da la xamne mom yaakar nan ci la gëna soobu muy ane 2014 ane bi nga xamantene si may ndo non élève don muy l'année où je faisais mon BFM quoi xama ci la ci gëna soobu tamit te vraiment bima ci duggé ak légui xama musique mom comme ning ko waxé neex na neexul parce que des fois ding ci gis ay affaire yo xamantene si da ngay deb bu mujgi da ngay décourager deug la deug waye yaakar nan bir bo ci nekké bo gawé décourager rek tamit do dem faaw nga am patience lool nek gem gem lay laaj deug la ak courage lool la vraiment tamit ma ci gis ay avancement machallah parce que yalla def na ñi ngi def ay featuring ak ay artistes yu mag ku ci melni ñom Yoro Ndjay ak ñom Awadi ak d'autres artistes yo xamanteni ci région yi lañu nekk di leen nuyu aussi au passage ñomit ma gis que ne da nga melni da nga newon élève nga mais musique bi légui dafa bari ñi ci nekk lan mo tax yow demo def fi football mala nga dem nekk fecc kat 10 ans yo lan mo tax nga bëgg doon musique ndax parce que am ño xamanteni musique plaisir lay nek ci ñom day nek ci ñom lo xamantene ñom ñoko bëggal seen bop am ño xamantene buzz mo leen ci duggal mais yaakar na ne buzz bi su jexé ken do su la deg am ño xamné carrière lañuy def ci musique légui yow mu bëggon xam parce que yow buzz mo la ci duggal mala yow carrière ngay def ci sa musique non man mo fa dëgg yalla musique bi carrière la ci seen tout cas mais pas ay affaire de buzz parce que buzz boko jëlé def ko sa xel mi buzz yagul mom li nga fi gis artiste bo xamanteni ci dina génn 2 ans 3 ans kën do ko dégg dé ñaanaluma ko kenn mais ñu wax dëgg yalla dañu tek suñu tank bëgg fasiyene def tamit li nga xamni modi carrière ci musique waaw fim toll ni dal suñu vision moy ko au niveau international surtout ñu fa la ñuy liggéey lool la parce que ñu xamné yow yaangi waj leneen ak leneen lo xamantene yow yaangi si ndax yemalé wo yaakar na né yemo jëlo sa mesure rek yemalé ko pikine ñaan nga yalla génn pikine dem international ñepp di dégg sa tour loolu xam gëm na né yaang koy ñaan yalla té épi tamine mo ngi ci yow ma gis musique bi ni ngay def nan nga koy dundu ak say parents ak seen wa keur xam nga musique dafa fiir amna len lo xamantene dang ko ci bolé lo xamné bokku ci rek après day feej si waw lolou dama ci sawara tontu wax fa deug yalla parce que xam nga rek kuy dogo dor mom say fami duñ bëgg ay bo ci nekké rek and ak tamit jom ak fulak fayda wan yow li ngay def bëgg nga ko tayit mën nga ko yaakar naan dinañ la ci baye tamit tayit dinañ la ci ñaanal au fait man bimay dug nak ci affaireu musique way sama yaay bëggul woon au début dama ko dan tagu sax jangi parfois dal di dem soit ma dem studio ci studio yu mag yi tok fa wala ma dem ci programme ak yoy nonu xama bon mais nak bima jouer ben ki sketch bu ñuy wax rire tribunal ak wa 2 STV bob dal la sama yaay gëna ci lay dogé di d'accord quoi que ni ki limi ci limu soobu ni bëgg nako commencé nak bo ba légui dima ci ñaanal ak yoy non diko nuy momit au passage sama yaay diko ñaanal tamit guddu fan ak wergu yaram ak sama tante ci kër gi ñom ñepp vraiment ñu gis tamit mo mala doon la ci yow ndax am nga su groupe bop mala da ngay dem ci programme jamburi di beuf lan ngay xaar pour dem ci comme niko sama papa matar fall di defé di dem ci bir yos doré ba da di fay yengal xolu gaay ñepp da di sulajew lan ngay xaar yow pour nek ci yoy projet di teggal sa bop ber sa dara bop wa pour ay en cas de mariage ak yoy non wax deug yalla ñu ngi koy jouer
ñi ngi dem fune di jouer ay mariage ak yoy non d'ailleurs sax amna suñu groupe bop tuddé ko le nouveau miroir man mako tuddé lool non ñi ngi jouer ay programme ba brioche doré bi ngay wax ni mais ñun ci guédiawé lañ jouer brioche doré bu guédiawé bi fa lañ jouer soirée quoi mu won ci 15 février bi ni passé ak fénen ak fénen jet café tamit teug nañ fa ci complexe Diomaaf bi nek fofu non ci côté Saf Bar bi tamit teug nañ fa wa di ñaan tamit di teug ci yenen boîte yi rek genn waaw teug ci yenen boîte waaw loolu la yalla baxna mais yow musique bi ngay def yang ci sentir sa bop waaw vraiment ma ngi sentir sa bop ndax déjà rek ngay way nit ñi diko dégg ku nek di apprécier lool rek dafa neex ci xol te fi yaakar na kuy artiste di way bu nit ñi apprécier wul rek mën nga bu ba ndang say bagage ta dem bay waaw parce que nit mom yaakar na boy def dara moy lolou quoi bu ko nit ñi bu ci nit ñi gisu sen bop sentiruñ ko rek moy lolou quoi du neex deug la waaw mais yow gis na sa jap musique bi ngay def dafa melni xalé jigéni top nañ la ci dal man nga xuma kenn may laccé comme nang koy dundé ak sa momorom jigéni dal ndax yow yaangi def comme da nga nek ci musique bi rek lola neex nga def no wax deug yalla gis nga ku nek ci musique mom deug yalla di def naka sudul nonou yow la neex wala tamit sa manager mo amul fulla waye man yalla daf ma bolé ak ñi nga xamanteni ci wa wala mu nek bëgg bëgg ci man waye yalla def na lén ci man mom jigen nak ga kenn mu lu ci mucc wax deug yalla seitan la waye nak yow sa jëm bop yaay xam ni ngay démé ak ci te yaay xam dal noy comporté wo ak ñom kenn mu lu ci mucc nak mais yow dal li nga mëna wax da yaangi daw ni ngi daw ak moytu han nduru wo mo ne yaangi daw la ni ngi daw han gay sédé nañ ko mom mag alé ndjangi ni ñom ñaar sédé nañ ko ñom da melni seen bop la xam dé yow kay man yow lay la sédé nañ ko dé ñom sédé nañ ko ñom xam nga nit ki say andando ak say amdi jamm ñolay xam ñolay ñom xam nañ ma au fond ah dëkk la lool nice na mais yow nan nga def ak artiste yu bari yu nekk ginaaw raay ma gis ñu bari ay jeune yu bari ñu ngi ginaaw raay di dund musique ku ci melni baba matar fal keneen ak keneen so limé da ngay daadu joom ñom bari nañ fa machallah nan nga def ak ñom yaangi demalante ak ñom mala da nga tok sa coin rek yow di ligéeyal sa bop xam nga artiste mom wax deug yalla li ñuy wax ay affaire de mbapat ak yoy non bo toge fi nga tok rek yaakar naan do am xam xam gu bari quoi ci abonnel bu faté bus notification bi ngir ngay am suñu vidéo badu cham sama mak la sama lepp la momit talibé seigne babacar si bobu non diko nuyu au passage matar falit nonu ak babam beng mais yalla def na nak musuguma dem ñom ci seen ay programme mais inshallah rabbi bis bu joté rek dinañ dem quoi dal di beuf inshallah may nuyu au passage tamit sama papa jojo di matar fal yow neena la fal njege yaram kenn du yow ci man lepp luma xam mbala lepp luma man mbala lepp luma saña taxaw ci ay nit dal di kay wax rek ci lu bax yow ya ko def ci man kenn du yow doomu babu bobu borom pikine ma dal di nak bay nak nga dal di delu fa nga nekkon ci commencement ba ndax man yoy damay dundal ambiance dal di ñu ambiance man ak yow fi kale ndaysan suñu mbokk internet yi dal di contant ci yow wa deug du neex ndaysan and ci ak sama jigen bi ha ok yo chéri ma chéri yo chéri yo lay khala Rosa salvasi Rosa salvasi Rosa salvasi Rosa salvasi La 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 na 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 ayo Ndaysan
yow chéri ma chéri yow chéri yow la yi khalat mama yow chéri ma chéri yow chéri yow la yi khalat yow chéri ma chéri boy yow chéri de yow la yi khalat rugangini si zo bangit ni ma chéri yow la yi khalat wa wa ndisa ey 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 digun jugumi ci jere nyaay sal xari ngone magana biram jubi samam wa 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 yo maria sil may se bigge mar ajim nal mi ngi no wo yar ka de ngalam bay yo nyit noy faramar chere ma chere yo chere yo lay khala wow disan fari walu gitna kudan jël liñuy noy demi garmi yaangi ci yow mande set na lay setuy ci bir nit ñi me yow la tamu yow mama jangi ni xadi baracha may sayay deggal mbok yaayu ale njaaye samba ngi len di wayal ndisan waaw waaw gor ale waaw kay yow e chere ma chere yow chere yow lay khalaate wax len mbaran yow mbaran yow mbaran kay mbaran man lima yot ragin ciaraw ragin ah oral gugu zegnd ciaraw sax saxin ku saxin saxin ganan ah rol gugun gugun gun rol gund kay rol gugun gugun gun rol gund ah gijabra gijak urajak gijak chak gur gijabra sasgin gijazagin urakhin sakhin kay rol gugun gugun ah rol gund ñewal wax len mbaran yow mbaran oy zara kay mbaran man li bayor ñewal yow zara kay borom elvision zara bëgna man de fonkul na le yangi bay sawa ci télé bé waw ndisan ah né ko mbaran kay way mbaran né mbaran kay mbaran man lima ndisan lol da di nay neex dé mais mbaran gem ci metti mbaran ki biñ ci wëy rek man moma ci metti ma parce que mbaran dafa xew quoi ah wa ak ñay mbaran man mbaran ma man mo doxuma ci yoy mais yow xana gewel nga dafa melni mala do ci dar da ndaysan xam nga rek moy lima la wax sank man wax deug yalla ñeñu la bokku tamit ci famille bu reuy waw ndax yaakar naan ku ami geey di sayay ñambek mar khasim ak seynabu yaakar naan ni koku doomu ñeñu lay doon tayit samay tante ay ñeñu lañu ci melni soxna khadijam cham babel demba cham ak ki nga xamanteni sama tante la momit ñukay wax awa cheikh di sama mam mako mama moko bok di sama toña momit cham babel demba cham la waye yalla nak dafa def ben affaire quoi que ñun dañu juddu bëgg ar di fréquenter tamit geewali wa yaaka naan bo démé tamit ba nek geewali ak yoy nonu da ngay dem ba habitué ci ñom mais ay ñoño lañu quoi sama jara ñu gis li ngay def nice na trop machallah yalla na la yak yalla laq fi nga xamantene yak yegu fa ñu gis ngay def lu nice trop nice na machallah lan ngay xaar pour yëkëti sa bop aduna yëpp dégg la ndax li ngay def nice na trop yaangi bay sa war li ngay def tamit machallah nek na lo xamantene mën nga ko ndaysan lool dama nan belle question parce que ñu ngi ci dal ñi ngi lelu tamit di liggéey di dougal aussi suñuy demande ak yoy non tayit amna ño xamanteni ci sax ku ci melni promoteur yi dañuy ñew ci suñu chaîne di ñu apprécier d'ailleurs sax amna ci ak ay ak ñom ay lien ak yoy non juste que febar bi ni mo
mo manam mo baré lu baré baré ligéy bu baré baré waye ñi ngi ci lolu quoi pour def ki ndax yow seminat zr mo ngi lay lijeentel ay projet yo xamantene yow mi artiste bi dong koy soxla ay lijeenté ay programme yo xamantene yow mi ndax artiste momul tok waaw warul am temps lepp job la ndax yakarna ne bamay degante ak yow pour dal lay inviter ci sama plateau degante wu mak yow mu nduru ko mané yow yaang ci liguey bu nice limay wax yépp sa manager lay degante yow ban kan moy sa manager bon yalla da def nak man amaguma manager waye amma ko xamanteni sini mom rôle manager lay def du rôleum sax wax fa deug yalla waye tamit liñuy wax rek nan da ngay denk ki nga xamanteni si wolu ngoko tayit ki sama deret la woluna ko parce que mi ngi bay waram dal ci sama côté man d'ailleurs sax mom daf ni ma buguma lulay sonal muy jëm je tok di mama buguma lulay sonal baye man ma gérer affaire de cachet mariage ak yoy nonou xama mais amagul manager dal mom waaye mom mi ngi dox rôle manager lo leer na mudur moy waxale programme sonu na ci yow moy lijeenti cachet bek lepp fay musicien ak yep dafa deug yalla waye amagul nak fim toni manager waaw deug la deret rek moy fort ndax ku ci nek bo gisee sa deret yeungu ci lo xamantene beug nako yakarna ne boko ci jappale yalla dina def ne lepp dina bax yow am nga ay single yo defal sa bop mbala yo defagul single non defaguma single bo xamne man mako momal sama bop waye ma ngi def ak ay featuring ñi nga xamni ñoy ay artiste yu mag comme ñom yoro amna ben sound buñ defon ñuy wax affaire bi fi la ak am ay rappeur yo xamantene ci defna ak ñom ay featuring nak yoy non waaw d'ailleurs sax semaine passée lañ doon def ben clip ci affaireu ki bi corona bi covid 19 bi d'ailleurs sax mom paré na waye clip bi mo ki yegul mo yembagul dal deug la mais yow ci yeen projet nga nek ak sa fancy ak wa aduna yep ci lan lañ la wara mëna xaar wa samba jaar mo deug yalla comme nima la ko waxe sank rek ñi ngi lelu di liggey waye tamit visina fo xamanteni sini numa ko mëna expliquer manam dañuy ñaan rek yalla suñu borom parce que ñun ñaan nañu bokku tamit ci label yi parce que mariage jakarlo yi ni du wey quoi des fois mu neex des fois tam du neex waye li gëna yobbu sa tour moy ka nga bok ci label lool tam ñi ngi koy ñaan suñu borom quoi mais yeen so leen démé programme ñepp xam nañ né yeen say day neex yeen say du neex mais so leen démé programme mu neex nan nga koy dundé ak sa morom yi nga xam né ñom ngay andal yeen say so leen démé du neex nan nga koy dundé ak ñom day metti ci sa côté mbala après ñom dinañ la comprendre non non fi dara metti fi wof deug yalla ndax lepp xel la leg leg nak ñu dem programme teug ji affaire bi neex waye bu neexé mama lay jox niko lijeenti lepp man wax fa deug yalla xaliss xolaguma ko jamono ji ni sama carrière man moma eppal solo fim tonni ndax yaakar naan bu carrière bi baxé rek après leneen li dina ñew quoi ci carton yalla bour bi waye leg leg nak mu nakari après moy lolou quoi gaay dinañ comprendre dina metti nak ci sama côté parce que fi ma doon gëna neexé moy ke mu neex bama jox sama musicien ñepp ak ño xamanteni ci sa bokku ñu ci groupe orchestre dañuy ñew rek tok sétane affaire yo non waye yalla ma bolé ak ñom xama ñomit lég lég moy lolu daf may metti dal ke buñu teggé gañé wuñ ci lu bari waye mbirum yalla la quoi dëgg la ci ñu ko mëna ñu gis né temps ba ngi xoj parce que gaay ak may ko bas naan ma affaire bi jeexna mais dama leen né gambi ñu japp ak samba jaara fofo neex ba taxna affaire bi bëgguma ka dag ma bëggona xam yow ci projet si sa yane projet nga nek c'est do sank wax nga ñu ci yane projet nga nek ma bëggona xam ban artiste nga nek de roy ci kan moy sa idole dal so mo don delu fi nga nekkon nak xam nga lu neex du doy ndaysan ci ban artiste nga moy duggal top ndol mom ci lu muy def ah lool mom dama ci gëna sawar nak ci dila ko tontu ndax man bimay dogu dugg ci affaireu art ma ngi tuddi won sam bop chonsek ton lay la dan imiter ba legui sax mom lay imiter ndax buma day way legui sax damay sacc tonalité ton sec wax fa deug yalla waaw beug ko lol tamit di fréquenter ay domam ku ci melni les jumeaux muy mohamed sec ak bamba sec depuis états-unis di len nuyu aussi de passage ñoy nek cité aline sow di defantu ay atelier ak affaire yoy non xam nga tamit di len nuyu ñomit gaay ak ñom modou fay ak ñep wax fa deug yalla kulim nak da ngay joom wax fa deug yalla ndax xel matul waye man dal chonsek moy sama idole
way mën nga ñuulal touti ci cion sec dal xoli dal di gundandar xam nga lu neex du doy ndaysan ta xam nga jakarlo clavier ngay wax muy neex rek tay legi na neex ndaysan siou du jammi borom ma ci xam dara lepp lu yungu ya aw lañu kuy jiñ yeglu fekki wuñu fentu wax yu ñaaw mbu ba mu bari lol tay abonel bu faté bëss notification bi ngir ngay ab suñu video wan le ginaaw ngay ak sama der du ma jaar dara fi la deuk fi la jido di wey sama mam fi dara gëno gëm leen borom lu way di def di ci torox kenen teud na ca miru yalla ni mel gëm leen borom bayilen di bakar wax lu lor le binen la bayilen di bakar wax lu lor le binen la l'islam da kuy aye ñu daal gi samba jaar ko tan nañ torop ci li nga def ma daal di lay bayyi nga daal di tagotok mboko internet yi nga xamantene ñom ñoñu doon suivre nga daal di tagotok say fans tagotok say am di jamm xam nga lu neex du doy ba benen yoon rek ci benen artiste ñu daal di bëggalante wa ndaysan xam rek dañ koy tejje ak ay remerciement parce que tamit yaakar na ni kula defal lu bax bo boko waxu rek bu lim dalay limale quoi ay lim ay nonam dina la ci bolé wa diko ñëkke nak ci nga xamantene si ñoo di sama famille plus particulièrement ñomit bëgg Samba Diarra ndaysan tek fu kawé xamal lo rek dafa neex nit mbokam tamit ki nga xamni modi sama frère mama ñu bokk ben bay momit dara ñaawul diko ñaanal yalla and bi yag ba mu gis ndariñ tamit ci li ñuy def ak ñi nga xamni ñoo di sama groupe orchestre le nouveau miroir di len sante tamit di len gërëm parce que musique bi bu neexé ñom la ambiance bi bu yégué ñom la di len remercier bu baax baax ku ci melni sama chef d'orchestre bi di Alé Ndiaye mbokk yaayu Samba Ndiaye yow neena la lu baax rek ngay am ci katunu yalla parce que da nga yewen bax goré bëgg mama mais sama rak ji tamit ndaysan waaw di nuyu aussi sama waaji nga xamni ñewul mom ñukay wax cheikh lo han diko nuyu tamit de passage momit han ak sama doomu badjan bobu ci kër gi ñukay wax mbay sidia ak tamit ki nga xamni mom heure bu Samba Diarra xewlé da ci duggal loxom ñukay wax modou matinya yow neena la yow yaay chéri munina di bayu yatma ak cheikhuna dama lay ñaanal gudd fan ak wergu yaram di souhaiter aussi sama dom joju diko wax happy birthday na dundu ba ay mayam di bawan momit ak ki nga xamni modi algay jagn brioche dore ba buñ fa teggé ginnaw mom la ak yalla ak grand ma djup ak ki nga xamni modi gay borom convention citoyenneté nenen diko remercier momit bu baakha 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 ba ak ki nga xamni modi lamit saw momit day japp ci sama programme waw kulim dal da ngay djum ma ngi sante ñepp di gërëm ñëpp ak fama dëkk di Pikine tali bu mag ak sama ASC bob di ASC Jambar tamit di leen sante di leen gërëm vraiment gis na tamit seen liggéey ci man heure bu ma xewlé ñom ñëppay ñëw taxaw di découvrir seen artiste jaayen jëf gaay tamit di remercier sama télé bi ñukay wax El Vision Media ñomit dama leen ñaanal yal nañu dem ba diko deg fep amin au niveau international tamit ci barke cheikhul khadim lo rek la len ñaanal ok merci beaucoup deg ngeen ko daal nim daal di tagato ak suñu mbokk internet yi nga xamne ñu doon server ne la yeungul lako yeungal lako upp doole te neenañ kuy naan dina bu bis bo mandé feñ feccum lire bu nexé ndey ja japp ci mbag ja man Zara avenir bi kiwin Zara kendu mom neena len li ngeen di bëgg rek la len di daal di defal di len indi sen artiste bi len di yeungal bi len di soulager fi ngeen tok ngeen daal di contane dima suivre sen xol di sedd lool rek lay di and def ak yeen ak El Vision Media rek
layda wax du am dara du xew toujours rek ñuy daldi yëngal plateau bi may and ak sama yar artiste préféré di len nuyu yeen ñep di len ziar yeen ñep di contant tamit ci ñep abonnel bu faté bu notification bi ngir ngay am suñu vidéo